Abdu yàlla na ko buur ana soppay daba dolli leen fulal ko Haji Abdu yàlla na ko buur dolli leen fulal ko waaw waa fa seedale mama way góor gu baax gi moo jara roy Dabax Malik góor si fi xëy jëf ci diine xam le ko gaay baax a baax munul weesu baax Dabax Malik yaa baax a baax kuy mbindeef seedel na la mbaax loolu réew mi xam na ko Haji Abdu yàlla na ko buur loxo ci mam Dabax dolli leen fulal ko Haji Abdu yàlla na ko buur dolli leen fulal ko